Yo xam nga la la yo xam nga duma sama la deg wona la bu fi taxote gul acha jaara mi nga ñibi yo balki xam boy yo do nga rek jamu tu bo xam la la xam nga ay kërëm kërëm bo xam la la duma sama la deg tegi sa loxo wona la leer ki bu taxawat ak mom ci mbéde mo ci nga am ay kërëm kërëm yo jaara dafa jaagu wa wona la leer na bu fi taxawat ak ci mbéde yo boy da nga yeba dama lay defaral bagage boy xana xam ma yo wala mo gisete nga taxawat ak ki yo xam na lu may rek leer ci kërëm kërëm Ah, nah. Wa sara ko misi dina joy ko bon jour. Dina joy ak bo ci ni. Merci wa la ba dañ ka dem bu buñ taxaw goor ci mbéde ci man la taxaw ba leen ci lay taxaw leen sama ko ta pat gëne ci nak pare ñu ko ma ñu da baax ne am Gue, guys. Odo. Fadam. Loyam. Mahol. Eh, indi li. Wa, indi mo li nga nda. Eh, dama lay nok rek. Ma sama mak me ho xam. Eh, dama lay ñuuse nga na ma sama mak. Ci yeba taw. Nek wo bi ngay ñaan fi la ay mi faral. Woy bal. Woy, woy da khas. Woy ne. Do nga khas bo la, ani khas. Woy do non ay wo ga sa. Woy la ngon da khas. Ay mo. Xaw ma non ya xam. Dina ma ko. Sey. Dina nga na. Woy ne nga lay yabara bal. Sey. Sey ne. Sey. Bul faté abonné ndax ci séni njariñ rek lañuy dox njariñu jamono bul faté abonné bul faté abonné bul faté abonné bul faté abonné